arnaqueur yaa ngi utiliser pexe yu nekk ngir di mën a sàcc nit ñi toujours arnaqueur yaa ngi utiliser pexe yu nekk ngir toujours di mën a dëkkee nax doomu aadama yi yow moom seetaan te bëgg a mucc si ñooñu maa ngi lay invité kaa sax nga abonné si chaîne bi aimé vidéo bi commentaire partagé bu ñëpp mën see jot kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi tey maa ngi ak yéen ci beneen épisode chasseur d'arnaqueur gars yi vidéo tey bi damaa ñëw ak yéen ngir démasquer benn arnaqueur boo xamante ne si dafa sàcc kenn ci koo xamante ne si samay abonné Instagram la tey nag waa ji dañ ko nar a tracé ba xam fu mu nekk mais d'abord dama leen a xamal que ni arnaqueur bi il est super intelligent dafa nekk waa joo xamante ne si waaju ñaw la nit koo xamante ne si lu muy def ci nekk koo xamante ne si yàgg na cee dóor doomu aadama yi waa ji nag dafay utiliser ay code éphémère lan mooy code éphémère wax naa ko samay vidéo yi passé ñu utiliser numéro téléphone configurer ko ak sa ñoom seen système yi bon yooyu ñu yor bu ko defee yow da ngay jot li nga xamante ne si mooy code 4 chiffres léegi ci noonu femme bi daal di envoyé li nga xamante ne si mooy code bi kii di arnaqueur bi léegi arnaqueur bi daal di retiré 300 000 francs ci compte am léegi dañuy dem ak yéen daal di leen wan kan mooy waa ji bu ñu tracé numéro bi mi ngi tudd Madiop dëkk Diourbel numéro téléphone am mi ngi nii 78 152 60 88 li mooy numéro yi nga xamante ne si mooy waa ji numéro bi nag identification bi moo si nekk Madiop la tudd mu nekk waa joo xamante ne si gis nañ que ni li muy liggéey ak gars yi maanaam façon système bu extraordinaire la moom lenn mooy métier am day créer juste ay li nga xamante ne si mooy ay code éphémère di partager ñu bëri ci sénégalais yi nag ñu ngi dal ci page yi parce que léegi ñoom bàyyi nañ sax li nga xamante ne mooy lien yi bàyyeeguñ ko mais wàññi nañ ko mais système bi nga xamante ne mën nañ dooree ndaw si lu toll si 300 000 francs yi noonu lañ jëlee li nga xamante ne si mooy liggéey bu bees bu ñu jël dañuy envoyé ay code éphémère nga dugg ci partager leen ko ñoom accès sa compte te loolu ku ko def boo xamul leen ci informatique day nekk loo xamante ne si lu compliqué lay doon ci yow mais ñun suñu liggéey leen la jàppale képp koo xamante ne si Sénégalais te maîtriser woo naka la arnaqueur di utiliser internet ngir di leen dóor naka la arnaqueur yi tamit di utiliser internet ngir di faagaagal ñi nga xamante ne si comprendre ñu lan mooy informatique dëgg te tamit di leen yëgal que ni képp koo xamante ne si arnaqueur yi dañ laa woo ni la waa Wave la waxul dëgg Wave ñu woote di nga xamante tamit nag nga woote si 200 600 service client Wave képp koo xamante ne si ñoom dañ laa woo ni la Wave la jàppal ni waxul dëgg ndax Wave duñu woote bu ko defee ñoom dinañ la sécuriser sa compte ba jëmmi jamono nga dem jëli ko tamit bu fekkee dañ laa woo ci li nga xam ne mooy ni la waa Orange la wooteel ci 14 41 nga def leen si ñu daal lay jox ay information yoo xamante ne si yu wóor la voilà gars yi xam naa ne kon fi nañu desat ak yéen dinañ jox dig daje ci beneen vidéo kon jaa ngeen jëf